sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Am na bis ñu roy aw nag ca pénc ma. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laaw maxtaaralahu wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ne ko demal dagg la ca gën a baax andil ma ko. mu dem wut ndab lu set def ca xol ba andi ko. bi loolee amee yeneen jamono mu waxaat lu mel nii ci aw nag wu ñu reyoon. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laaw maxtaaralahu waxaat Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal dagg la ca gën a bon andil ma. mu dem fab ndab lu tàq def ca xol ba andi ko. sëriñ bi ne ko Ibrahima Fall noonee rek la lii rek mooy baax mooy bon. loolu moo tax Sëriñ Tuuba wax ne fa in turid islaaxan aw saalimaa li wajhi man liyal idaahul xamaa fa aslixil qalba bila tadnisi xatta tura billahi sa tanisi. kon ab xol rek mooy baax mooy bon. yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne yowmal xiyaam gañ jëm du xool ay doom wala alal xol bu sell rek lay attewoo. xol bu sell rek lay attewoo. xol bu sell rek lay attewoo. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.